Amina ak monsieur Sow nan lañ nar a mujjee nekkate Paco un vrai gentleman la salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz Sen Média liñ naan l'apparence est toujours trompeuse moo dal Paco ci ñu bari parce que gis ngeen ni mu doxalee ak Chacha bi ko Chacha bëggee jox boppam dafa bañ te bu ko neexoon mu jël comme yeneen góor yi nan lañ koy defee mais nag moom nee na nit boo ko bëggee danga koy dimbali te moom nee na daf koo bëgg rek te yàlla tax loolu moo tax mu génn ko parce que Chacha dafa réer dafa foog ne jox ko boppam ci la seen relation gën a dëgëree mu mel ni Paco jàngal leen foofu benn leçon que jigéen boo ko bëggee danga koy jàppale mu gën a fonk boppam gën a fonk ndawam mais doo ànd ak moom di taxawaalu lu mu bëgg rek nga ne waaw parce que xelum jigéen dafa gàtt. Amina ak monsieur Sow nan lañ nar a mujjee parce que gis ngeen Amina ni mu bëggee jamono ji monsieur Sow ba daf koo ñeme lool këram ak gis ngeen ni muy jàllee ci digg lalam dem na sax ba naan ko massage bi ma defaroon moom laa bëgg nga defaral ma ko bu mel ni ko ñoom ñaar sori nañ lool. Mais nag sama question mooy est-ce que monsieur Sow tooroo dala est-ce que tamit bëgg na Amina parce que jamono ji gis ngeen Amina ni mu ci sooboo ba jeex ci tàkk ay waajuram ak ñëpp bëgg nañ parce que affaire waaso la bu dee bëgg na koo defal wii bu dee bëgg ko neen non est-ce que tamit monsieur Sow tooroo dala wala daf koo bëgg a tromper parce que li ma ci xalaat moom yaakaar naa dina si am. te su boobaa Marème Sall dina am beneen problème bu dal si kawam bu bokkut ak bu Dieynaba Tall ak bu Oumou Khayri ak bu Nogay ndaxte monsieur Sow bis bu trompé Amina dina gën a metti ci loolu torop te bu ñu xalaatee ni du tooroodo mu gën a metti parce que nee na day bañ surtout berkelle. Merci beaucoup li lañ leen indi loon tey mbokk yi seen chronique du jour mu nekkoon bété bété wéy leen di abonné rek tey partagé ci yeneen vidéo